بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله سفي بقاء به. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu baax te leen ziara dama dem bu baax tax sama ngir fas yéene ànd ak yéen ci vidéo yooyu ñu def ci informatique. ba tey ñu ngi ci suñu application bi ñu woowee Microsoft Word 2010 nga xamee ne li ko tax a jóg rek mooy def li ñu woowee traitement de texte. ba tey ñuy continuer suñu leçon yoo xam ne tey nag li ñu gis mooy naka la ñuy fexee ba bind benn texte boo xamee ne benn lettre lay doon wala mu nekk yu nu mel léegi wala benn invitation léegi fexe ba yónnee ko suñu ay xarit fexe dafa benn kii boo xamee ne suñu xarit yëpp dañ ko yónnee kenn ku ci nekk mën a jot li nga xam ne mooy lettre turam ak santam ak numéro am ak yooyu nga xam moo ci war a nekk ci. comme ni nga ko gisee nii ci suñu kii bi nga xam ne dañ ci def li ñuy prénom turu ki ñu ko yónnee ak santam ak ñaari at la am ak adresse fi mu dëkk ak carte yi mu dëkk ak li nga xam ne mooy numéro téléphone am. keneen ku nekk nag bu fekkee ne am nga yeneen information yoo ci dolli mën nga ko cee dolli waaye dañ leen uniquement rek ay exemplaire comme nii bu ko defee nag après dañu ñëw si suñu texte bi mooy bi nga xam ne mooy lettre moo nekk nii mën ñuy bind ne dañ koy bind. après ñu daal koy orienté def ci li ñu ci war def lépp nag après ñu doog a commencé li nga xam ne mooy liggéey bi kon mën nañoo commencé def li nga xam ne mooy liggéey bi nga xamee ne moom mooy def suñu mise en forme yeeg bind lettre yeeg yooyu kon ñu def incha allah. سلمت كل يوم هو بنفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جانا بدر ما قدر وابلي الامن في دارين يا الله وبالمهيمن هربي استرائك ما خربت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أوي به ذاتي خذا يخالدني تكريم يا الله. léegi nag ginnaaw boo xamee ne li ñu waroon a bind lépp nañ ko ci suñu mise en forme bi ni ñu ko bëgg a tegalee ni ñu ko bëgg a te bàyyi leen lu ci nekk pare na lan moo ci des mooy nga ñëw nag nga daal di jokkale li nga xamee ne mooy sa document bii nga xamee ne ci ngay mooy nekk invitation bi ak bii nga xamee ne moom mooy nekk adresse yi ñu ko war a yónnee kon nag li nga war a jokkal ba nga xamee ne léegi bu ma paree ci document bi nii tur yëpp dafa benn bu ci nekk. ci lettre bii ma bind nii nga xam ne pour invitation mariage la lettre bi nii kenn ku ci nekk turam ak numéro téléphone am ak carte bi mu dëkk ak adresse am ak yooyu yëpp da ci war a nekk fii nii mu leer kon loolu mooy li nga xam ne mooy deuxième étape bi kon fii nii ginnaaw boo xam ne defal nga sa tableau bi comme jàng nañ tableau ni ñuy defee ba xeet def tableau ñu def li nga xam ne mooy suñu mise en forme bi mooy bind li nga xam ne moo la ñu war a bind suñu texte bi ak lépp ba pare nag léegi dañuy daal di jokkale nag ñaari kii yi waaw xaaral ma tëj sama tableau bii nii liggéey après ma daal di bii nii moom nag xaaral ma wuute ko tur ma na exemplaire moom nag xaaral ma def tuddee ko comme dafay nekk li nga xam ne mooy invitation la mën a xaaral ma enregistré ko moom it ma def ci lan invitation yaa xool foofu ne nga enregistré ko ci sa machine ma xam ma enregistré bi ndax dama leen exemplaire rek léegi comme tey jii nii ma génn ngeen xool léegi kon boo xoolee ñaari kii ñoo nekk nii bii mooy adresse yi ñu ngi koy yónnee seen ay données yëpp fii la nekk bii mooy invitation bi nga xamee ne moom nga bind léegi damay daal dugg ci biir invitation bii nii ma dugg ci ñun xool
moo nekk nii. léegi nan ngay def mooy da ngay ñëw nga taxaw ci kanamu fii ñu bind prénom bu ko defee am na ñaari yoon yoo xam ne benn dafa gudd benn dafa gàtt waaye mën nañoo doyloo rek bu gàtt bi incha allah ndax beneen bi xëy na dafay jël temps waaye xëy na bu ñu def diplôme incha allah dinañ ci ñëw. léegi nag ma daal ñëw ci fi nga xam ne moom nañu wooyee public postage mooy onglet bi nga xam ne yaakaar naa première fois ñu koy tudd ci ñi ki liggéey. léegi nag ci public postage bi nii dañuy def li nga xamee ne mooy la li ñu woowee sélectionné li nga xam ne moom mooy liñ bëgg a def public postage mooy dañoo bëgg a jokkale ñaari document yi ñu bëgg a jokkale mooy dañoo bëgg données yi nekk fii yëpp mu indil ma ko ci document bii nga xam ne moom mooy bii. kon da ngay ñëw ci fi nga xam ne mooy ci kii bi nii mooy ci sélectionné de destinataire yi fii nii léegi mu wax na la ne la ndax da ngay dugal benn lu nouvelle liste wala boog ndax da ngay utiliser liste boo xam ne existant la mi ngi ci biir wala da ngay sélectionné li ñu woowee contact Outlook man naa ñëw ci fi ñu woowee utiliser une liste existant ndax liste bi bind naa ko noppi lépp pare na kon damay def li nga xam ne mooy utiliser une liste existant mooy ci cliquer léegi mu indi la ci sa machine léegi mu ne la ana document bi nga bëgg a relier ak bii nii ma ñëw ci sama document bi nga xam ne mooy moo laa doon wan léegi mooy adresse bii nii ma laa koy cliquer léegi automatiquement léegi boo xoolee léegi fi ñu toll nii commencé na nag léegi boole na ñaar document yi mooy que ni document bi nga xamee ne moom mooy sama kii ndax boo ko bu fekkee ne boole woo ko da nga gis ne onglet yi dafay daal tëju wala boo ko boolee rek da nga gis ne léegi kii na ko boo ñëw na fii ma am fii li nga xamee ne moom mooy bloc yi nii lépp léegi boo xoolee même boo cliquer ci buntu liste bi da nga gis ne moom moo nekk nii mooy yu mboolem yi nga xamee ne moo nekk ci sa liste bi da nga koy daal di gis fii mu feeñ fii nii. léegi nag ma commencé def li nga xamee ne moom mooy liggéey bi dama ñëw ci fi ñu woowee insérer un champ de fusion ma daal ciy cliquer léegi da lay indil mboolem li nga defoon ci sa tableau bi lépp lay indi fii tableau bi xam nga tableau bi boo seetloo dafa composé wu ci ay titres mooy dafa composé ci ay titres amoon na lu ñu woowee prénom amoon na lu ñu woowee nom amoon na lu ñu woowee âge am na carte numéro téléphone léegi nag titres yooyu léegi nag moom lépp lay indi fii titres yi léegi nag damay cliquer benn par benn ma cliquer ci prénom bi nii exemplaire gis nga moo nekk nii waaye taxaw ci kanamu nom ñëwaat ci insérer un champ fusionné bi fii ñëw ci nom taxaw ci kanamu adresse daal di ñëw ci insérer une fonction comme daal di ñëw ci adresse comme nii taxaw ci kanamu quartier comme nii moom it daal def nii daal def ci quartier numéro téléphone ma def moom it noonu yaa xool noo ko organisé même bu la neexee fii nga def ci kanamu fii nii bala ngaa insérer comme tey jii 2 points nga xam ne bu ñuy dafay am 2 points mu am séparatrice ci yëpp comme yii nii bii yëpp ma taxaw def leen 2 points pour mu am séparatrice bi defal naa ko léegi nag fi ñu toll nii jokkale na sama document bi nga xam ne mooy adresse bi ak li nga xam mooy sama invitation bi loolu nan laa koy xamee heure boo ñëwee fi ñu apprécier des résultats fii nii boo ko cliquer automatiquement dafay daal di génn li nga xam ne lan mooy bu njëkk bi mën na la ku njëkk ki mi ngi tudd nan mi ngi tudd Cheikhouna sant Bousso mi ngi dëkk Dakar quartier mi ngi nekk Liberté 6 numéro téléphone am mi ngi nekk lan 77 nangam feneen ma continuer def fii nii flèche bi nii mu ne ma kat keneen ki mi ngi tudd Baye Saliou Bousso mooy santam mi ngi nekk Amérique New York ba quartier bi numéro téléphone nii gis nga boo xoolee même boo continuer ba ci yëpp même ba bi nga xam ne mooy suñu sixième bi te mooy master bi ni mu ko bindee moo kii sant Sylla dëkk Touba Soura numéro téléphone ma nekk nii kon léegi moom vérifié na ba xam ne kon léegi li mu war a indi lépp indi na ko man ngay defaa bala neexee da ngay daal di nëbbaat li nga xam ne mooy apprécié bi nii daa koy nëbbu mu des li nga xam ne mooy prénom bi lan moo ci des léegi nga ñëw ci fi ñu woowee lan terminé fusionné bi mooy bii ci koñ bi nii nga ci ngay cliquer mu ne la lan ndax da nga am loo bëgg a modifier ci document maanaam kii bi individu bi wala boog ndax da nga ko bëgg imprimer wala nga koy envoyer courrier email yow yaa coxoon bu dee da ngaa am email bëgg ko envoyer directement kon boo da ngay ñëw ci fi nga xam ne mooy envoyer email bi bu dee da nga ko bëggoon imprimer directement après nga def ko ci enveloppe yéen léegi nga def ko imprimer ko après nga enveloppe bu la neexee nag nga ñëw ci modifier bi léegi man naa ñëw ci modifier bi nii modifier bi fii lan la lay wax am na tout am na entre am na deux nangam tout bi boo ko defee mooy lan maanaam mbooleem 6 personnes yëpp lay génne invitation yi bu dee da nga ñëw li commencé deux nangam mooy dama naan ko maanaam première bi ba ci 5e bi génne ma nga xam ne kon ba 6e bi du génn boo ne ko génne lu commencé 3e bi ba 4e bi wala 3e bi ba 6e bi kon du génne ñett yu njëkk yi boo ne ko génneel ma la de boo dee fii de comme ñëw ma ne ko de daa def fi A4 exemplaire kon boobaa dafay génne commencé 2 ba 4 waaye du génn première bi
du génn cinquième du génn sixième bi kon toujours fii de nangam bi boo ko defee maanaam li nga xamee ne moom nga ko désigné rek loolu ñooñu rek lay génne waaye boo ne ko tout nag kon bu am ñëpp lay génne xoolal ma def tout ma ok gis ngeen ok naa xool leen léegi fi ñu toll nii fii nii mi ngi nekk lan 6 fi ñu toll nii fii mi ngi nekkoon xool leen fii nii avant muy nekk 6 sànq ëpp na moo fi doon nekk waaye fi ñu toll nii da ngay seetlu léegi am na léegi mu nekk 6 mooy wane léegi 6 personnes lépp kii na ko wala nga wàcc que première bi mooy lan Cheikhouna Bousso Dakar nangam nga xam ne fi ñu toll nii nekkoo fi kenn ku nekk nga bëgg a taxaw ci moom di bind fi ne même information yi nekk ci ñëpp moo nekk fii mooy Baye Saliou Waalo moo nekk nii ma ñëwaat ci fii kii mooy kan Abdou Samad moom mooy continuer ba dem ba nga xamee ne mooy ki ci mujj te mooy ki nga xam ne mooy maasa bi bu fekkoon te ne nag dangaa ñëw fii ma ne ko léegi imprimer léegi ma ne ko lan ma def ko 2 bi ak ba 4 2 bi ak ba 4e bi ba 5e bi laa bëgg ñu génn xool moo defee ñooñu xool fii 1 la gis nga boo waxaa 4 personnes lay génn mooy Baye Saliou du génn Cheikhouna lan moo tax ndax Cheikhouna mooy première bi est-ce que dana génn ma asa bi mi mujj du ko génne lan moo tax ndax ma asa moo nekk 6e te yow da nga ne ko lan de 4 ba de 2 à 5 kon ñooñu rek leen day génne kon nii mooy li nga xam ne moo aju ci li nga xam ne mooy invitation buñ ko bëggee def buñ ko bind bëgg koo envoyé nga xam ne bu fekkee ne da nga koy envoyé courrier même bu lu neexee li fichier bi nii dama koy enregistrer forme PDF exemplaire ma ñëw ci parcours bi nii ma ñëw fii ma def ko ma def PDF ma ne kon naa ko def PDF nii ma def ko daan samay ma bind ci li ma bëgg bind samay invitation exemplaire ma enregistré ko fu la neex man naa ko enregistré ci bureau bi bind samay invitation ak ok fi ñu toll nii léegi dafay daal di nekk comme forme boo xamee ne ci lay nekk comme document nii lay nekk comme PDF nga xamee tey jii bu la neexee lii nii da nga koy imprimer boo ko imprimer jël lépp daa ko dugal ci benn enveloppe nga xam ne boo xoolee nii la koy bàyyee comme nii nga gis ko comme nii yëpp normal la léegi boo ko imprimer nag fi ne boo amoon imprimante ba moo lancé rek da koy imprimer après bu fekkee ne da nga ko bëgg a jël nga def ko ci benn enveloppe nga xamee ne bind seen tur boo ko yónnee wala yooyu même yoon wi bu ñu neexoon sax ñu dafa ci ay enveloppe wala yooyu incha allah danañ ci ñëw ci yoon yi gën a suñu la di ñëw xam naa ne mbokk yi foofu la ñu taxoon di leen jéggal bu baax lépp ci leen ci ñun la lépp ci xawatana ci tawfiq suñu borom la wa ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الذي يوسوس في